dama jàkkaarloowaat nag ak Ndiaye Massiré bërki démb semaine bi passée dañ ko jëloon commentaire yi di ko yàq lu mel ne xamee mu tag il faut nag ñu maniwaat il faut ñu delluwaat parce que Ndiaye waxu fi loo xamante ne jar nañu koy critiquer nag ah parce que Ndiaye ku baax la defar rek ko tax a jóg xëy na Fanta Mboup ak Maman Vulgaire dafa Fanta Mboup doomam la waaw su ko Maman Vulgaire kii Maman Vulgaire nuyu naa la sama xarit waaw xoolal Maman nuyu naa la waaw léegi Ndiaye critique yëpp dañ ne dangaa ñàkk fayda yat bi si yow la dal danga leen a waroon a jubóole nga leen a xaajale critique bi yëpp loolu la waaw féete dañ xañe wës rek man sama doom laa féete Fanta maa takk ba dëgg ci moom ko bàyyi ko jàpp ma jàpp la ko bàyyi ma bàyyi la pare naa ko timbax nga timbax ko ko waaw kay noonu la kaa bi ku la ko timbax ku ko jàpp may ko jàmm ma may la jàmm ku may jàmm dama may jàmm parce que sama doom la daw ma ci moom dara yàqul ne parce que yow da ngaa wax génn benn yoon da nga génn ba si gannaaw suuf suñu jubu ñoom ñaar moo tax loolu jour ma génne sax buñ juboon si loolu man loolu concerné wu ma en tout cas man sama doom laay couvrir ci lépp en tout cas kenn du ko laal ci dëkk bi jàmm la ko ñëpp di may bu tooñee nag bu tooñee mu ñàkk a tooñ loolu liggéenti moom bu tooñee yëpp man naa maa ngi koy couvrir maa ngi taxaw ci kanamam léegi yow bu ñoom ñaar buñ jubóowee nag jubóo nañ ni waaw moom laa koy wax waaw léegi buñ jubóowee kay bu faroon fee xanaa léegi nag waaw seen jubóole waaw Fanta ku mënti jubóol tamit moom la mais man en tout cas sama doom la ko may jàmm ma may la jàmm ko may jàmm dama la may jàmm man foofu laa taxawee man ma taxawaay couvrir Fanta couvrir ko parce que sama doom la sama doom te dama ko bëgg te awma ci moom saako ku ko laal ci réew mi daw ma ci dara nañ ma wax lu leen saf commentaire lañu ñëw waaye ma ko jàkkaarloo man dama xool ba du ma neexu léegi bu ñu jubee rusoo amoo rus ne gàcce am du ma ci rus ko xam ne dama ko bëgg sama doom ma taxaw ci kanamam couvrir ko ko may jàmm ma may la jàmm ko may jàmm du ma la may jàmm loolu du ma ci rus bu xuloo woon a yaayam sama moom bu xuloo woon a yaayam moom yaayam di ko jur ma ba yaayam bu wax ci fin boobu kawe na mais fi mu nekk nii yaa ngi wax ak maman wax nga ko mii nii yéen xaw nga ko léegi xam nga Maman Vulgaire wala xam nga ko loolu rek laa woo jeex man dafa dégg mais léegi yaay xam nga maman wala xam nga ko ah mën naa après mën naa am daal déedéet Ndiaye waaye xam si réew bi après keroog da ne xamu ko waaw xamu fu mu dëkk xamu ko après mën naa nekk daal après parce que ndax sama doom laa Fanta mu jaam du jaar ci am borom natt yu wóori borom dégg koy borom sëwru mi borom siin borom conteneur 45 pays xay képp bi mu laay wax lu dëgg ok si loolu laa leen tontu léegi xamante ngeen question bi loolu la xamante ngeen comme internet yi xam nga Maman Vulgaire wala xamante wul ba tey si Fanta laay hésité rek mais xamante ngeen wala ci jaal bu jaar ci en tout cas jaar daal ko may jàmm ma may jàmm ko may jàmm du ma la may jàmm mais xam nga Maman Vulgaire wala xamoo ko man instant yi xaw ma kenn Fanta bu laa xam jaal caal mais keroog yéen a bokk jotaay yàgg jaal bi laa xam de man jaal bi laa xam jaal sama doom ji laa xam parce que mooy sama doom mais barki dem yéen a nekkoon yéen a jiit la si xew Fanta bu laa xamante ne moom laa xam xaw ma keneen nag mais nan ngay mën a ànd ak Mame Ndiaye ah te xam nga Maman Vulgaire ah Mame Ndiaye sama doom la nit ma xam yow tey mën naa xam yow mi xam yaa ànd ak kii mën naa xam te du ma xam kii mën na nekk mën naa xam kii te du ma xam kii barki dem ñu ànd si waale ko waaw mën na nekk waaw kon waaye dafa mel da ko wàññi de non non wàññiwu ko xam naa waal day waaj Pikine bi rek xam nga maam Pikine la rek te maam ku xam ne moo téye Pikine day waaj pour pëndal ko rek waal daa lu ko waaj da ko waaj ay mos sa lëmm boo xam ne moo ko moo boppam maa xam ne fu mu dem na koy dëbb Mame Ndiaye xam ne mu gayndal ragalut foofu xëy na dafaa demoon pour soulager xam nga yenn saa nit na génn dem soirée taxaw ci ruq xam du bëgg kenn way ko man loolu yenn saa dama koy dem yenn saa ma dem soirée taxaw ci ruq du ma bëgg kenn way du ma bëgg kenn wax ma dara du ma bëgg kenn ma nel parce que maa apto noonu maam xëy na dafa demoon dafa relax karax la sol benn tubayam sol mais Mame Ndiaye bu yàq ay nalawam dem ba si waale dafa bëgg waale maanaam wuyu non non xam nga yenn saa yi da nga bëgg relax maanaam dafa génnoon pour réer jël moon décision dem waale dafa génnoon dem si laatoo réer ji ñu jigéen si laatoo mu dem waale xëy na dafa ay keroog sax la sol maanaam li mu sol ko xool xam ne loolu nekkul yëre baalu kaay mais dafa demoon juste rek pour victime wu quoi pour soulager wu bëggul ko waaye bëggul yéeg ci kaw seen bu yéeg ci kaw seen day sant dem maquillage xam ngeen maam simple mais dafa demoon juste rek ndeysaan pour kii yaa ma gën a xam sànni ko Mame Ndiaye gay dana nag fi mu dem na koy dëbb da ngaa neex wér nga moo xew de moo la xale yi bëgg maam couronne ba mu ko téyee ba léegi yàgg na Mame Ndiaye ba mu téyee couronne ba tey couronne bi wàcc ci moom mooy Modou Lo moom Fanta ñooy Modou Lo ci game bi ñoom ñaar ñoo dëbb réem ba mook loolu force la kay mënu ko dara ah Maman Vulgaire ñu koy dëbb de amoo na koy waxuma la kenn dëbb néew ma la kenn dëbb dama ne la Mame Ndiaye Fanta samay xarit samay doom ñooy dëbb rek néew ma la kenn dëbbul de
non maman mi ngi dëbb nag. waaw nee ma la kenn dëbbul. ba day weddil ma xam nga nit lu mu nekk lu mu am doo ko weddi. ba day weddil ma ko loolu lépp du rek. mais man dama waaw naru ko lu ko neex. ma lu ko saf ci réew mi du rek. te yàlla na ko yàlla gën a yokk mu gën a dëbb yàlla yokk mu gën a liggéeyam gën a yokk loolu lañ ko yéene du rek te yéene ko safaan. parce que du ko xam nañ ko bañ wala tam du rek. mu jubóo commencé vulgaire mooy arrangement am de. waaw saa day commencé kii di. kan mooy commencé. waaw vulgaire kat mu tëdd moo tee bës bi. kan mooy commencé. autorité yi moom lay jël audience. waaw. moom bu léegi ñaatul kenn audience gars yaa ngay ñaan audience. non yow si loolu Ndiaye tontu kooku tontu seen. man benn maam Ndiaye ngay dem place am su ma gis ko problème lay doon ba ñëwee gàtt ñëpp day téye ko nga tëkk bët ba nga xaawam laaj fa parce que ngaa toog soo bëgg te doo ko gis ah maam moo téye couronne ba tey de. maam xale ci moom la ñuy rootee nag. kii nag maman bi nga kooku moom amul gàddu koor bitigam. xaw ma yow xanaa dafa bëgg a dugal ba doo ko dugal waxuma la kenn amul gàddu koor waxuma la kenn amul gàddu koor waxuma la kenn mënul waxuma la kenn siwul waxuma la kenn siwul waxuma la kenn mënul dara waxuma la kenn kiiwu tam waxuma la kenn téyewul bës danga ma laaj ci Fanta ak maam ma wax la ci ñoom du rek man maman nga may laaj maman xamal ma ko dara. amul lu ma ko xamal. man daal affaire yi jaaxal na ma te dama daan gis place am. naan doo fi ko wax la xamal ma ko. naka daan dem place am de yàgg Zal Baye. man mii. waaw. sa juuma. Zal de sa xarit la woo. xam naa da ngaa jum Zal sama doom la. waaye sama doom la. léegi Ndiaye man affaire yi yoon jaaxal na quoi. léegi ana ñu naan wax léegi keroog or yi kii tax gars yi naan përëm la. Fanta waaw përëm la takk taxul ay or lan nga leen di wax. Fanta wane na facture wane na lépp or 8 millions la jënd. li nga àndal 8 millions wane na preuve wane na ki ko jaay. mi ngi woon ci xew mi Salam Gold du ma ko jaay mi ngi woon ci xew bi foofu taxaw. génne na facture génne lépp 8 millions la jëndee or. ci benn ngoon la ko jënd noonu pour. Fanta fi muy jëlee xaalis jaaxal. liggéey daan doole liggéey mën na lu nekk boo gëmee sa bopp nangoo liggéey loolu mën nga ko am dara jomb la te Fanta liggéey la war ci réew mi nag. moom la jëndee seen benn ngoon la jëndee seen 8 millions. Ndiaye dama gis diggante moom bi mu génnee commencé seet ba tey fee seetkat yu bëri fay nañ. sa digganteeg seetkat yi dégg naa rek nee na fay yaa fay seetkat yi. amul sa digganteeg seetkat yi instant yi mooy seet. xam nga liggéey rek damay delloo liggéey. moom mooy jaay ba moom. comme tey yoo xam nga journaliste nga. tey comme Mbaye mi ngi jël ñëpp ñi leen dégg seen bopp yi mi ngi yëkkati ko kon ñëpp dañuy daw dem ci Mbaye parce que Mbaye liggéeyam xëy na moo set wala ni muy communiquer moo baax wala ni muy jëlee nit ñi moo kii wala commentaire ci moom lu ëppee wala moo ëpp fii kon ci Mbaye la ñuy daw dem du rek seetkat yi maa yéen a gën a mën dañuy nangu lu yàlla dogal liggéey xale seet xale lépp xale ko def xamante nga ak maa ndax seet téeméeri junni yoon du ma seen morom xooluma leen sax mais xam nga kii wër di wax kii wër di wax ak kii jëf nekkuñu benn ñi nga xam dama leen seetal moom da jaay ma xam leen sénégalais yi nga xam ne ayo sànq ba léegi ñaata tesa ñoo ma woo seen kanam ma def ko main libre ñeenti junni Sénégal gi ñu ak dëkk nu dëgëree moom laa si def ku ma fayoon ñeenti junni doo dégg benn baat 20 000 francs laay xoolee yow seetkat bu mag bi lu tudd Mara Niass de moo fi nekkoon gis naa kaa dégg daf feebaram xaw ma kooku de xam nga fu mu toj xaw ma Mara xaw ma ko de daa ko tudd Mara ci dëkk bi waaw Mara Niass xaw ma ko de franchement xaw ma Mara Niass mosuma ko daa ko dëkk si tudd maa koy seet moom de moo daan wax affaire yi moom moo daan wax ay bal naan ki day dee tey xaw ma ko de kii de foofu mu ne dafa fay ko non non waaw daf feebar fa xaw ma ko de franchement moo daan wax kan mooy daan xaw ma ko de kenn déggatu ko léegi moom révélation yi mu daan def Ndiaye est-ce que doo ñu révélé fii mën naa wax yu bëri ci dëkk bi mën naa ko wax mais xëy na ñooñu jox yu bëri ci dëkk bi dañoo bëgg buzz wala ñu bëgg tur ma bu dee client am naa ko ba mu doy sama client yi maam macha allah la fi cat yàlla bu ma cat dugg xam nga yenn saa nit dina cat boom mais client yi ñu ngi may woo normal maa ngi seetal nit ñi normal te ñi may seet sama kër xam nañ ma te maa ngi defante ak ñoom man soxla ma buzz jamono ji ñi soxla buzz mooy ñuy génn naan ay lii kii day am lii day am loolu yëpp xam naa ko mën naa ko wax parce que ñu ci bëri man la ñuy woo téléphone ma wax leen ko ñu génnaat ci internet bi waxaat ko man mii bàkk Sëriñ Babacar man la ñuy woo téléphone ma wax leen li may wax ñu génnaat waxaat ko ci internet bi te bu ma neexoon man ma génn chaque jour di wax mais wutuma buzz parce que ñoon buzz lañu wut ak tur am naa ko ba pare sant yàlla nit ñaa ngi may woo ko téléphone bi du noppali ko Mbaye te ñu ko laaj ci digg yaay nuyu naa la Selbé Ndom mère Aïda Sall nuyu naa la damay nuyu rek boobu niveau la de Aïda Sall nuyu naa la damay nuyu rek yaay waayu Seck nga wax yaay waay nuyu naa la damay nuyu rek yaay nuyu naa la Ndiaye fay na leen de
yaay nuyu naa la. non soo xoolee mooy jaay gis nga gaa yi koy woo fu mu toll nii. lii moom du ma jël kenn parce que déjà instant ma jàpp damay wax ak yéen. mais du def ay révélation boo xoolee ci waykat yi kan la. waaw kay waykat yi kan nga gis waykat yi fay koo xam ne fu mu toll nii parce que temps yi dégg naa ñuy fay. yenn machine yi. yenn parce que mais instant yi nii moom. kan moo téye kan la bidéowum tàkk. bidéowum tàkk fu mu toll nii. kan la bidéowum tàkk. waaw si waykat yi. xam ngeen ko yoruñu koy laaj. kan la. Waly. Waly. mais Waly la mooy problème dañu gis Waly ku ànd ak moom tàkk ku ànd ak moom fay lan mooy problème moom. waaye ànd ak moom tàkk bañ a ànd ak moom fay loolu day nekk ci nit ki rek xam nga tam da ngay gëm sa bopp yenn saa yi boo nekkee waykat da ngay jéem a bu fekkee Waly fi mu toll da ngay jéem a romb ko mais bu topp ci ginnaaw Waly loolu nit du ko def. nit topp ci ginnaaw ma bëgguma loolu nit topp ci ginnaaw pour topp ci ginnaaw dara loolu baaxul ni da ngay opté nit ki li mu am yow am lu ko ëpp wala nga opté nit ki ni mel nga mel lu ko ëpp mais boo toppee ci ginnaaw noonu la ngay mel doo dem fenn. moom moo lay jiitu. mais Djibo Sidy Diop ak Waly Seck wàllu xam-xam gis lan nga ci gis tey kan moo jox avantage ñoom ñaar. yow Waly ma jox avantage. Waly. kon Sidy Diop fu mu jëm kon Sidy Diop fa la jëm. loolu nga wax loolu yow daal laaj balaa ma lay man. mais maanaam ci lan nga gis ba tax nga wax loolu ci lan nga sukkandiku. ci la ma sukkandiku loolu après xanaa ma ginaatee. naa wax gën a leeral mais du tay. moom laa doon wax sànq ma ne Waly boo àndalee moom des fois da ngay fay est-ce que loolu. loolu de gàllankoor ñu am mu am doole ba. non loolu déggul ma wax naa la sànq tontu naa man la loolu day nekk ci ça dépend day nekk ci nit ki parce que yow nit ki yow yaay opté ni kii dama ko bëgg a raw bëgg ko romb xaar ma jéem ko romb. mais doon ni kii damay bëgg a mel ni moom non man gëwuma loolu. nga nit da ngay am benn opté bu Sénégal gépp takkoo ni la doo dem yow kenn nit da ngay takkoo ni leen damay dem ni du ma tëye parce que yàlla loolu la bëgg yàlla suñu borom da nga dafa bëgg ko rëy bët dafa bëgg koo xam day xool foofu sori foo xam ne yoo xamante ne fi mu nekk ci ginnaaw Waly lañ nekk de. mais am na lu ma ko bëgg a laaj. bëri na mais Aline Seck dafa am date Pikine incha allah. lan nga ci gis bis bi ak yan sarax nga koy digal yoo xam ne bu ko defee dina bis bi dina am réussir. bis bi dina fees te dina neex mais dina xaw am tuuti coono ci buntu bi. buy tas rek buy commencé bu jeex rek dina am coono bu ma nee génne glace bu bëri ak ndox mu sedd bu bëri ma def ko. tam tëral ñett xaru melo. bu nee ma def ko juróom-ñaari saam mu sarax ko bu ko defee incha allah bis bi dina am jàmm. mais bëgg naa ma wax tuuti avenir Sidy Diop. loolu ci gis. moom problème mooy dafa am lu si gis mais nangu ko wax. dafa am lu si gis mais nangu ko wax. mais fa bëgg ñu waxtaan ci wàllu xam-xam. xam nga wàllu baatin. waaw avenir am tey loo ci gis parce que seet mën na gis loo xam ne ñëw. après ma ginaat naa wax ci avenir am. donc saa lu si gis gaaw na. ma ginaat na avenir naa ci wax incha allah. mais li nga gis dafa garaaw wala lan la. li ma gis moom garaaw na moom garaaw na trop mais bu ma ginaatee ba leen sotti naa ci wax. tey bàyyi leen ma baal ko rek am problème. moom moo ñëwee kii bi ay nu mu tudd. moom moo jëlee na xaw a yokk tuuti na xaw a yokk tuuti kii bi ñaan yi pour coow li gën a bëri waaw na yokk ñaan yi bu baax pour coow li gën a bëri trop. Mara Niass lan moo ko feebar. ko xaw ma ko du ma wax ci moom man dama benn seetkat dama may bëri xalaatuma ko sax. sëñ si ñoom sëñ Babacar Si moom.